después de este video vas a capaz de hablar español de manera muy correcta. Après ci vidéo bi am na ay xarit nga wax espagnol bu normal ci yenn ay baat yoo xam ni bëggoon ko wax mu daal di la xaw na jaaxal donc seetaan vidéo bu ci fin bi ngeen daal seetale ay leçons. Hay que aprovechar la oportunidad. Muy bien. Vamos, aquí tenemos frases. Como siempre, frases boo ko déggee mooy ay baat wala ay kàllaama yu jëfandikoo ci espagnol. Vamos, aquí ñu am voy a salir con unos amigos. Voy a salir con unos amigos. Voy a salir con unos amigos. Voilà, loolu li muy tekki mooy damay génn ak yenn ci sama ay xarit. Voilà, damay génn ak yenn ci samay xarit. boo xam ngeen war a daje fenn nga ni damay génn ak yenn ci samay xarit nga ni voy a salir con unos amigos. Muy bien, significa en wolof voy a salir con unos amigos significa damay génn ak sama ay xarit. Amigos xarit. Voilà, porque dafa am ñoo xam ne dañu wax ne dañoo bëgg a jàngale wolof. Voilà, son españoles ñuy suivre ñoom it dañuy bëgg a jàngale espagnol du wolof bi moo tax ñuy waxaale wolof en même temps. Muy bien, aquí am nañu puedes encender la luz. Puedes encender la luz. Puedes encender la luz. Voilà, por ejemplo da nga bëggoon wax nit ki ne ko ndax mën ngaa fay lampe bi. Ndax mën ngaa fay lampe bi la nga xam ne ko puedes encender la luz. Ndax mën ngaa fay lampe bi. Puedes encender la luz significa en wolof ndax mën ngaa fay lampe bi wala lumière. Voilà, fii tienes algo que contarme. Tienes algo que contarme. Tienes algo que contarme. Ndax am nga loo ma war a nettali. Ndax am nga loo ma war a wax loo ma war a nettali. Tienes algo que contarme. Voilà, fii todo el mundo comete errores. Todo el mundo comete errores. Todo el mundo comete errores. Voilà, ñëpp dañuy def ay erreur. ñëpp dañuy def ay njuumte. Errores njuumte. Voilà, voy a empezar desde cero. Voy a empezar desde cero. Voy a empezar desde cero. damay delluwaat commencé waat à zéro. Voilà, à zéro. damay commencé waat à zéro. Estoy dispuesto a aprender. Estoy dispuesto a aprender. Estoy dispuesto a aprender. Pare naa pour daal di jàng. Voilà, pare naa pour daal di jàng. nga demaat ci benn école ba nga bindu nga la kat nga mën a commencé nga ni estoy dispuesto a aprender. Pare naa pour daal di jàng commencé jàng. No hay problema. Lo entiendo. No hay problema. Lo entiendo. No hay problema. Lo entiendo. amul benn problème. comprendre naa ko. Voilà, no quiero cometer el mismo error. No quiero cometer el mismo error. Voilà, bëgguma defaat erreur bi nga xam ni defoon naa ko. bëgguma répéter erreur boobu. Muy bien, chicos, vamos en la segunda parte ñu dem ci ñaareelu parte. Muy bien, chicos, aquí tenemos la segunda parte. Voilà, bu fekkee amagul vidéo bi dale me gusta el video, así podemos seguir. Vamos. Aquí no tengo nada que decir. No tengo nada que decir. No tengo nada que decir. awma lenn lu ma war a wax. awma lenn lu ma war a wax. No tengo nada que decir. Puedes acompañarme un momento. Puedes acompañarme un momento. Puedes acompañarme un momento. Ndax mën nga ma gunge temps bu ndaw. Ndax mën nga ma gunge tuuti. Puedes acompañarme un momento. Voilà, estoy haciendo lo mejor que puedo. Estoy haciendo lo mejor que puedo. maa ngi def lépp li nga xam ni mën naa ko. maa ngi def lépp lu mu mën. Voilà, estoy haciendo lo mejor que puedo. Voilà, necesito hacer una pausa. Necesito hacer una pausa. Necesito hacer una pausa. dama soxla def benn pause daal di dallu tuuti. Voilà,
dama soxla def benn pause. Me gusta hablar contigo. Me gusta hablar contigo. Me gusta hablar contigo. Dama bëgg di wax ak yow. Daf may neex may wax ak yow. Voilà. ¿Cuánto tiempo va a durar? ¿Cuánto tiempo va a durar? ¿Cuánto tiempo va a durar? ñaata temps lay durer. ñaata temps lay durer. Me gustaría saber tu opinión. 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 Bëggoon naa xam sa xalaat. Bëggoon naa xam sa xalaat. ¿Cómo te fue? ¿Cómo te fue el trabajo? ¿Cómo te fue el trabajo? ¿Cómo te fue el trabajo? Liggéey bi naka la demee woon. Voilà, naka la sa liggéey demee woon. Y mu ne no puedo hacerlo solo. No puedo hacerlo solo. No puedo hacerlo solo. Mënuma kaa def man kese. Mënuma kaa def man kese. ¿Me puedes dar un consejo? ¿Me puedes dar un consejo? ¿Me puedes dar un consejo? Ndax man nga maa jox benn xalaat. Ndax man nga maa jox benn xalaat. ¿Me puedes dar un consejo? Ndax man nga maa jox benn xalaat. Consejo mooy xalaat. ¿Hay algún problema? ¿Hay algún problema? ¿Hay algún problema? Ndax dafa am problème? ¿Hay algún problema? Ndax dafa am problème. Prefiero no hablar de eso. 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 Dama préféré bañ wax ci loolu. Dama préféré bañ wax ci loolu. Me prefiero no hablar de eso. ¿Dónde quieres ir a cenar? ¿Dónde quieres ir a cenar? ¿Dónde quieres ir a cenar? Fan nga bëgg dem daal di réeri ji. Fan nga bëgg dem daal di réeri ji. ¿Dónde quieres ir a cenar? Por ejemplo, si tienes una novia, tú le dices, ¿dónde quieres ir a cenar? Fan nga bëgg dem daal di réeri. Waxoon sa benn xale. Sa xale bu ndaw. Ne ko ¿dónde quieres ir a cenar? Fan nga bëgg dem daal di réeri ji. Fii mu estoy cansado de esperar. Estoy cansado de esperar. Dama sonn ci xaar bi. Voilà, dama sonn ci xaar bi. ¿Qué tal estuvo tu fin de semana? ¿Qué tal estuvo tu fin de semana? ¿Qué tal estuvo tu fin de semana? Naka la sa weekend demee woon. Sa weekend naka la demee woon. ¿Qué tal estuvo tu fin de semana? ¿Qué te parece esta idea? ¿Qué te parece esta idea? ¿Qué te parece esta idea? Voilà. Maanaam xalaat bi loo ci wax. Xalaat nga wax ci xalaat bi. Xalaat bi naka la dikke loo ci wax. Voilà. Y mu ni tengo que salir. Tengo que salir. Tengo que salir. Dama war a génn. Tengo que salir. Dama war a génn. Fii mu ni ¿tienes hambre o ya comiste? ¿Tienes hambre o ya comiste? Ndax dangaa xiif wala lekk nga ba pare. Dangaa xiif wala ndax lekk nga ba pare. Ndax dangaa xiif wala lekk nga ba pare. Nga ne ko ¿tienes hambre o ya comiste? Estoy esperando mi turno. Estoy esperando mi turno. Damay xaar sama tour. Maanaam booy rang nii. Voilà. Kii si topp ki si toppaat. Voilà loolu mooy turno. Maanaam topp sama rang. Voilà dañ ko teg rang. Estoy esperando mi turno. Damay xaar sama rang, sama tour. Voilà. No tengo suficiente dinero para eso. No tengo suficiente dinero para eso. No tengo suficiente dinero para esto. Awma xaalis bu doy pour lii. Moo xam nga doon jëndal dara mu jar 5 euros alors que yow 3 euros nga yoroon. Ma ne ko no tengo suficiente dinero para eso. Awma xaalis bu doy pour lii. ¿Dónde aprendiste a hablar así? ¿Dónde aprendiste a hablar así? Fan nga jàngee waxee nii comme ça. Fan nga jàngee waxee comme ça. Comme nii fan nga ko jàngee. ¿Dónde aprendiste a hablar así? Yaakaar naa fi am na
¿Dónde aprendiste a hablar así? Fan nga jàngi waxee comme ni. Donc vamos chicos. Muy bien chicos. Aquí tenemos otras frases. Yan hay frase. Voilà. Final. ¿A qué hora te levantaste hoy? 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 Ban heure nga jóg tey wala ban heure nga yeewu tey? ¿A qué hora te levantaste hoy? Voilà. Pregunta la laaj la. Par exemple waxoon naa ko ci yeneen vidéo. Fin bi fii da nga koy neexal daf ci tuuti waane. Voilà nga ne ¿a qué hora te levantaste hoy? Voilà nga xëcc fin bi quoi. Ku ko dégg xam ne lii da nga koy laaj. Mu nekk ¿a qué hora te levantaste hoy? Ban heure nga jóg tey? Fii mu ni no me gusta llegar tarde. No me gusta llegar tarde. No me gusta llegar tarde. Voilà. Bëgguma di agsi tarde. Maanaam nga tarde fenn. Bëgguma di agsi tarde. Voilà. Moo xam yow fooy dem da ngaa bëgg di teel ak avant heure bi. Voilà. ¿Puedes repetir esto, por favor? ¿Puedes repetir esto, por favor? ¿Puedes repetir esto, por favor? Ndax man nga baamtuwaat loolu ci bu lay neex, por favor, ci bu lay neex. Ndax man nga baamtuwaat. Ani todo tiene su tiempo. Todo tiene su tiempo. Lépp am na temps boppam. Voilà. Lépp am na temps boppam. Voilà. Todo tiene su tiempo. Lépp am na temps boppam. ¿Por qué estás tan callado? Fii am na espace. Boobu on peut saltar. Espace. Voilà, si diggante bi nekk fii fa la saa jóg. Voilà. Muy. ¿Por qué estás tan callado hoy? ¿Por qué estás tan callado hoy? ¿Por qué estás tan callado hoy? Lan moo tax nga noppi loolu tey? Lan moo tax nga noppi loolu tey? Lan moo tax nga noppi loolu tey? Voilà. Nga am sa benn xarit boo xam ne sa jiw la daan wax di wax rek te dem bu daal di ñëw rek nopp calme nga ne ko ¿por qué estás tan callado hoy? Lan moo tax nga noppi loolu tey? Lu tax waxoo? Voilà. Fii mu ni no puedo seguir así. No puedo seguir así. No puedo seguir así. No puedo seguir así. Mënuma continuer ci nii. Mënuma continuer comme ça. Moo xam nga doon def loo xam ne neexu la. Voilà nga ne ko mënuma continuer ci nii. Voilà. No puedo seguir así. Voilà. Fii mu ni me gustaría mejorar mi español. Me gustaría mejorar mi español. Bëggoon naa lool maanaam gën a defaraat sama espagnol. Gën a baaxalaat sama espagnol. Voilà. ¿Puedo ayudarte en algo? ¿Puedo ayudarte en algo? ¿Puedo ayudarte en algo? ¿Puedo ayudarte en algo? Ndax mën naa laa dimbali ci dara. Voilà. ¿Dónde estás ahora mismo? ¿Dónde estás ahora mismo? ¿Dónde estás ahora mismo? Fan nga nekk nii ci jamono bi fan nga nekk? Voilà. ¿Dónde estás ahora mismo? Todo fue muy rápido. Todo fue muy rápido. Todo fue muy rápido. Lépp dafa gaawoon lool. Lépp dafa gaawoon lool nga ne todo fue muy rápido. Lépp dafa gaawoon lool. Estoy feliz de estar aquí. Estoy feliz de estar aquí. Estoy feliz de estar aquí. Kontaan naa lool ci nekk fii nii. Voilà. Estoy feliz de estar aquí. Kontaan naa lool ci nekk fii. No es tan difícil como parece. No es tan difícil como parece. No es tan difícil como parece. Jafewul lool comme li nga xam ne noonu la ko naroo woon. Jafewul lool comme li nga xam ne noonu la ko naroo woon. Nga gisoon dara nga yaakaar dafa jafe nga def ko ba pare nga ni no es tan difícil como parece. Maanaam jafewul lool comme li nga xam ne noonu la naroo woon la jafe. Fii mu ni estoy buscando nuevas ideas. Estoy buscando nuevas ideas. Estoy buscando nuevas ideas. Dama nekk di seet ay xalaat yu bees. Voilà, ay xalaat yu bees. Voilà. Fue placer hablar contigo. Fue placer hablar contigo. Voilà. Mbégte la woon bànneex la woon ci wax ak yow. Voilà. Mbégte la woon bànneex la woon ci wax ak yow. Fue un placer de hablar contigo.
bëgte la woon bànneex la woon cooxaan ak yow donc vidéo bi yemale ko foofu ba lay gudd lool donc vidéo yi ni ñu koy jàngee nekkul da nga koy jàng benn yoon seetaan ko rek jeex na du noonu voilà à chaque moment da ngay ñëw di xoolaat voilà li mexoor sax mooy maanaam tey nga daal di jël 5 baat si suba gi tey daa jàng 5 baat ci suba gi yoo xam ne dama koy jàng bu ko jàngee jeex na voilà làkk loolu dañ koy jàng boo ko jàngee jàpp yooyu jeex na foo ko dégg tey di ko xam boo ko bëggee wax nga utiliser ko mais doo seetaan vidéo benn yoon rek daal di jeex na non kenn du jàngee noonu làkk quoi ngay jël partie par partie boo jàngee ba mbokk nga jàll ci lii voilà defee ko noonu vidéo bi saa di dee ko seetaan di ko seetaanaat saa boo toogee def ko dara dee ko seetaan wala ngaa tëdd dee ko seetaan boo yeewoo dee ko seetaan baax na ci incha allah donc bu leen di fàtte vidéo yi di wax si commentaire yi yenn saa vidéo ngeen bëgg ak donde estás viendo este fan ngay seetaane vidéo bi bu ko fàtte daal di koy defal ci commentaire yi nos vemos a la próxima muchas gracias